alayhi wa sallam nee na maa ngi dem waaye li ma gën a ragal sama ginnaaw moo di dem bàyyi fi ay góor jigéen. nee na képp ku ko def rëbbum yàlla yal na la yàlla rëbb ba mu ñetti yoon. képp koo xam ne kii jëf nga jëfi góor jigéen sallallahu alayhi wa sallam nee na yal na la yàlla rëbb ba mu ñetti yoon. moo tax boroom xam-xam yépp bokk nañ d'accord ci ne ngóor jigéen bokk na ci grande péché yi nga xam ne yàlla du ko jéggale. yàllaa ngi wax ci alquran ne atatuuna dukraana min alaalamin ndax da ngeen fi bàyyi góor ñi da ngeen fi bàyyi jigéen ñi di dem ci góor ñi bàyyi fi li leen yàlla daganal ci seeni soxna yéen daal yéen a jéggi dayoo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeenta ngi ni ñoo xam ne bu ñu xëyee ñi ngi ci merum yàlla la ñuy xëy suñu gontoo itam ci sanju yàlla la ñuy xëy. ñu laaj ko nag kan mu ne jigéen ñi nga xam ne dañuy niiru góor ñi nga xam ne dañuy niru lu ay jigéen ak jigéen ñi nga xam ne dañuy niru lu ay góor ak koo xam ne dafay tëdde bàyyi ma ak koo xam ne dafay tëdde góor ne moom mooy luutu yu rek. wax itam ne waaw mu ne boo demee ci kaso bi waaw da ngay fekk góor ñi di sëyante. ñu ne bu fekkente ne góor dafa tëdde moom arsu yàlla ga dafay yëngutu ndax ragal meroom. maanaam dafa am benn bés ne papaam di waare timis jot ñu ne ko papa timis jot na mu ne yéen a sopp li ma wax moo gën a foor timis ndax iblis dafa ñëw yàqal kuy jaamu yàlla kiy jaamu yàlla bàyyi ko fi kay nelaw mu di ko upp ñu ne ko waaw kii nelaw nga koy upp nag mu ne kii li buy dee dafay dem safara kii nag fóore la bu yewwoo dana defar julli gi kon bu leen ko fontoo na nekk farata ñu julli. nee na bu ko defee nee na bu fekkente ne góor dafa tëdd moroomu góoram arshu rahmaan ga dafay yëngutu ndax ragal sànju yàlla ak meram bu ko defee asamaan yi dafay bëgg a fàq di bëgg a daanu ci kaw suuf malaaka yi ñooy téye ca cat ya bu ko defee jàng qul huwa allahu ahad ba saara wa jeex ndax meru yàlla ma mën a dal. jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne juróom-ñaara ngi nii ñoo xam ne yàlla daf leen di rëbb te bu yowmal qiyaama itam du leen xool daf naan leen safaraa ngi noonu dugg leen ànd ak ñuy dugg te moo di koo xam ne da ngay tëdd sa moroom bu góor kii def ak ki ñu koy def te mooy li wax góor jigéen ak koo xam ne dafay jël bàyyi ma yi di leen sëy ak koo xam ne dafay boole doom ak ndey ja denc leen soxna ak koo xam ne kii dafay foye sakaram ba bànneex di ca bàyyi ko li ñuy tudde masturbation lu dul nga xam ne dañoo tuub bu ñu tuubee nag yàlla mën na leen a jéggal. jëlee nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu ne góor jigéen bu fekkente ne dee na te tuubul suñu ko suulee ci biir bàmmeelam dañ koy soppi muy mbaam xuux yàlla nañ ci yàlla boole musal ba noppi wëlbati ko jëme ko sow. imaamul xaafid nee na am na man nii ci saxaaba yi ñoo xam ne lakkoon nañ ñoo xam ne dañ doon def yëfi góor jigéen muy sayduna abubakar siddiq radiallahu anhu ak sayduna ali ibnu abi talibin radiallahu anhu abdullah ibnu zubayr ak hisham abdulmalik. jële nañ ci abi hurayra radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett a ngi nii ñoo xam ne seen baatu laa ilaha illa allah yàlla du ko nangu képp koo xam ne da ngay tëdde sa moroom yow mii war ca kawam ak jigéen joo xam ne dafay tëdde moroomu jigéenam ka nekk ca kaw ak ca suuf ak kilifa goo xam ne dafa jéng ñett ngi ni ñoo xam ne seen baatu laa ilaha illa allah yàlla nee na yonent bi nee na yàlla du ko nangu. kon aayaat yi nga xam ne mooy tegtale ne góor jigéen dafa xaraam dañ koo sib lu bon la nee na bari na. yàlla ngi wax ne wa luutan id qaala li qawmik yéen luut mi ngi doon wax ak aw nitam ne leen ñaawteef bi gën a bon ci àdduna nga xam ne yéen a ko fi njëkk a sos ci jamono yooyu la am mooy ngóor jigéen yéen a ko fi njëkk a indi bi ci tegu itam yu luut yàlla ne
mayoon naa ko xam-xamu xikma ak xam-xam musaloon naa ko itam ca dëkk ba nga xam ne ña ko dëkke dañ fa daan ña bañ a dencen bañ leen di tëddant ci yàlla nee na ñooña ay nit ñu woon ay kàccoor la ñu woon ñu génnoon topp la ñu waxaat ci alquran ne da ngeen fii bàyyi da ngeen di dem di tëdde góor ñi di fi bàyyi li ma leen bindal man seen borom ci ay soxna yéen a fekk lu leen sharia daganalal ngeen bàyyi ko fi dem ca la nga xam ne sharia daf leen koo xaraamal te mooy bal antum qawmun aadun sëriñ bi nee na ngóor jigéen bokk na ci ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li muy wàññi dafay indi avertissement la jamono bu xewee ci réew wala ci am pénc wala ci àdduna na la wóor ne avertissement la ci ne yàllaa ngi fas yéene indi ay tiitaange moo xam ci ndox la moo xam ci lakk la moo xam inondation la moo xam bekkoor la ak lu mën a doon la béyk sëriñ bi nee na li xew ci réew mi yëpp mbënd yeeg yëpp lii rek moo ko waral nee na mi ngi koy giñ ci yàlla nee na itam dafay tas yaakaar nee na itam dafay wane jikko ji suufe ak mbon ak ñàkk jom ngóor jigéen loolu lay waral nee na itam dana waral ay feebar daf ne dana indi itam ay feebar yu bon yoo xam ne bii docteur du ci mën dara ana sida mooy indi sida dafay joxe sida nee na itam dafay tax yërmande yàlla jóg fi merum yàlla wàcc ci sunu kaw dafay tax itam fu ñu toll yàlla di ñu rëbb di ñu solul yërmandeem ak itam duma yoo xam ne du wàcc mukk ki koy def ak kañ koy def ba ca tegu itam ña koy def te itam képp koo xam ne yaa ngi nekk góor jigéen yow mi koy def ak kala koy def seen baatu laa ilaha illallah yàlla du ko nangu te itam tegtal la ci ñàkk kersa ak jëf loo xam ne bi yàlla daf ko tere te itam ka nga xam ne daf koy def allah it nee na dañ koo war a duma ni ñu duma ko weddi yàlla sëriñ bi nee na kon yéen mbokk yi daje bu mel nii du ko bàyyi rek mu jàll lu dul mu waxtaan ak mbokk yi ci xeetu feebar yi nga xam ne ay feebar social la te itam bu ñu jógul ci faj ko ci anam bi gën a mat ak anam bi gën a rafet bañ ko faja doole ànd ak sagesse ak itam waarate bu rafet nee na la muy bàyyi la cay mujj mën naa nekk loo xam ne bii kenn du ko sant nee na mooy affaire ngóor jigéen bi mu waxoon léegi sëriñ bi nee na kon mi ngi baddoo posté bii pour fàttali leen juróomi ndénkaane yi nga xam ne bàyyam cheikhul xalifa radiallahu anhu daana ko yóbbale muqaddam yi ak talibé yi ci ziyaara ak daje yi nga xam ne daana ko fekke mu ne maana bisu alxames la Souleymane Ndaw bu cakalaar moo ziyaar si nee na papaam woo ko ne ko demal nga waxtaan ak ñoom waaye aha sama juróom ñi kat lu waxtaan wi gàtt gàtt bu mu manqué beneen bi ci topp mooy mën nañ koo jàmbat waaye responsable bi nag dëgg-dëgg mooy état bi mooy affaire góor jigéen homosexuel nañ ci wax baaxul santul yàlla ñaaw na te nag mbir la moo xam ni ku ca mën dara te waxuloo ca ku ca kontaan yow yaag ñooma yam góor di séyeeg góor fala mbon yam jigéen di séyeeg jigéen fala mbon yam fii nag amu fi woon ah kay amoon na fi bu yàgg booba manifestement góor jigéen yi dañ daan def nii seen loxo dammal seen loxo déggu leen tuuti sol xaftaan fant xaftaan ba sol caaye ju yem ci wóom ji ñu xam leen ñoom ca loola booba jamono nag diggante Ndar ak Ndakaaru am nañ fa baat di invitente bu ñëwee Ndar mu mel na tuq su bun nag ñu lettu puudaru aniilu di daagu ci mbedd yi bu ñu demee Ndakaaru it noonu rek
ne déglu leen tuuti mas naa gis ne moom góor jigéen bu dee nit ñi ni duñ ko suul di ko sànni xeer nag ba mu dee foofu moom mii ñoo janoo booba fii ci Gueule Tapée ñu koy sànni doj ba bët yi génn ñun ñëpp fa la ñu yendu góor jigéenee nag sàkk délégation ñëw ni jox leen ñu yóbbu ko Faatiha ak saar yomb na ñu jullee ko yóbbu ko loolu góor jigéen yee ko def wa tabaarakallahu léegi nag léegi kenn waxatul waxu jigéen kenn damatul sa loxo kenn fantatul waaye góor jigéen itam nit ñi toll ci réew mi kenn xamul nañ toll danañ ko dendale nag ak ay farmason waaye état bi ci boppam li ñuy wax impunité moo waral bon yu bare di am te kenn waxu ci dara kon ba tey ministre de l'intérieur lii xew ci biir réew mi ci loxoom lañ ko teg góor jigéen yaa ngoog wax ci